عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. المنتهى شاد إلى بيت الإله ناشواه بالإله حب النبي للإله سورا ساد إلى المدينة منورا محمد صلى عليه الله مسلما بدلنا الهلاه محمد فضل يفوق تثنيا وفاه جمعا والخدايا مغنيا رجت المختار هب المرسلين بأعطي الله ودرجات رسله كل نبي والرسول يتبه خلفا وسيلتي هو المتبه أحمد معي ما ساء ويدوانا ذاخ من هدغا ليأخذ المدار ما لم يكن ويكون أبدا لممكن جماله يلبي فادراه ونجوى يغني عن التراء مدلنا إيمانا وإسلاما وأحسن إنسان للنلام يسرها خطي في كل سنة وخيره من خدمتي متدنا لم يدفع كون المدح والهبلا كسب سيدنا محمد رضيه والبيت ساد وإلى من زننا قدعاك البصر وجنا والملك لم يبصر هكا سواك خيره من الورى وأنت خير من إلهي سورا مد إليك الله فلم أمن برامم أبني مرامم كرس بامبا day xëy di jàngal nit ba mookal te du ko bindal ci yàlla bamba ku bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare bamba ñëpp a ngi ma yéem man maa ngi la yéem nu bokk la yéem yéeme nga bamba ñëpp a ngi may soow man maa ngi lay soow nu bokk lay soow waare nga bamba borom tuuba borom tuuba borom tuuba borom tuuba ku sopp sëriñ Tuuba démb amoo maas tey ji amoo maas doom ëllëg maas kenn nga bamba Alaaji Fallu Alaaji Fallu ku sopp sëriñ Fallilo ku sopp sëriñ Fallilo Alaaji Fallilo mooy fal fale te def ko neew fal la ngay fale ki may saahib dalla awal fadailu maa yi fi ahadun ku moom xam ne ki way sa Abdallah Sëriñ Fallu Mbàkke taw na mbooleem ñu fi am ci wàllu gune soo daani ak bay daani fo naa laaj nañu la Alaaji Fallu Mbàkke moom sariif la sarifun bun sarifun sarifun bun sarifun tuma jubul ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke du xotti saatir du tas yaakaar du daw koy laaj ku laaj mu mel ne géej la Alaaji Fallu xam nañu la lawlaaka Sëriñ Fallu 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 loo xeewali wali kon boo waleete nañ way Seexuna fu dalla
Fallu asimun sër la faaris la Mbakke mu soobe la kii mooy njiit te mooy wasila lool dem na xewal yi baawaan te du jeex abadan ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp Sëriñ Fallu loo xewal wër la la bismillah ite ma jóg way fi ngan gëña saña way lu san yëf xawli sadid lisaani nawir janaani safi aman wasir barayi barkeb Sëriñ Tuuba bismillah mbokk yi bu ñu mën a dimbali ci coono de moo gën ndax kàddu yi sëñ bi dañu jàllale nii soxna yi salaamaaleykum ñu ngi leen ko teewlu yàlla nga del si déwén ñu wàññi coono kàddu yi sëñ bi dañu jàllale noo ngi leen di jégalu bu baax di leen nuyu di leen siyaare itam bu baax a baax di leen nuyoo jëmm ji toog muy Sëriñ Bassirou Mbacké nekk doomi Sëriñ Cheikh Assou Fall muy doomi Sëriñ Bassirou muy doomi Sëriñ Touba Soxna Assou Fall mi jur Sëriñ Cheikh itam maam Cheikh Fall jur ko kon jotaayam bii nekk jotaayu Sëriñ Touba waaye itam nekk jotaayu maam Cheikh Fall mu ñëw fii ci dëkk bi bu ñu baral dégloon yàlla rek dina baax bu ko defee rek ñu xam ni njëkki kàddu sëriñ bi dañoo ànd ak mbooloo ñëw ci jamono bu xat sëriñ bi bàyyi yitte yu baree bari ñëw fi ngir yàlla ak taalibe waaye ñëw fi ngir yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa itam loolu doon lu ko ñor moo tax mu dagg jataay ya dagg yitte ya ñëw teew jàkkaarloo yéen muy jëmm joo xam ne nag képp ku am taw fi mu tax sa jataay war ngaa sant yàlla bu baax a baax ndax fu mu toog fa ne Sëriñ Tuubaa toog na fa waaye maam Cheikh Fall tam toog na fa ndax ñaari melokaan yëpp moo lay màndargaal mu ànd nag ak sëriñ Adama Thioune nekk ab taalibeem di xaritam di soppeem duñ tàqale ko benn yoon mu ànd ak Baye Modou Mbuub mi mu nga jógee ba Laayeen mu nekkal Cheikh Mouhamadou Mountakha ci tund Pataar gépp mu jóge ba Laayeen ngir bis bi kon lu ñor soñ bi la man nag jarbaatam monsieur Abdou Seck mi toog nga xam ne yaayam ak sëriñ bi yee bokk lépp kon yëf ñor na ko lool mu ñaan dikk gi nag képp ku jàkkaarloo moom ku ne lépp lu sa aajo lu mu rëy rëy rek yàlla na ko yàlla saafara ci barkeb Sëriñ Tuubaa sëñ bi nag jox ñu ndigal ni bala ñoo yëkkati ay kàddoom ñu jox Baye Modou Mbuub mu bi kàddu yi boo noppee nag ñu wax leen li sëriñ bi wax te jëme ko ci yéen muy kàddu yoo xam ne képp ko déglu ku ne sa aajo mën a jafajoo àdduna ak alaaxira kon Baye Modou bismillah. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen balaax te di leen balaax
di wax nun ñëpp wax nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax sëriñ Basiiru mii ku mu toog seen penc yow santal yàlla raw nga ñu bari yal na yàlla dolli nuy xéewal te mu jig leen jig nu ndax dara ñoru ko lu may liggéey sëriñ Tuubaa ak baayam ba sëñ Muntaxa Basiiru ci lay xëy ci lay gont xamulu murit xamulu tijaan xamulu laayeen xamul ku sax ku yëbbuluwul ñëpp lay liggéeyal kon yàlla na fi yàgg lool te wér ñëw naa fii ànd ak moom diir bu gàtt waaye bëgg xamanteeg nit ñi ak jaxasoog yi ñoom bëgg leen a dimbali képp mooy tànkam yi fu mu demee loolu ko fa yóbbu liggéey sëriñ Tuubaa dong moo ko ñor ak liggéeyal sëriñ Basiiru maamam ja ak liggéeyal sëriñ Muntaxa mii baayam liggéeyal Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne moo di xalifaam ak sëriñ Ahmadou Mbacke mee nekk sax képp kuy sant Mbacke mi ngi lay liggéeyal nekk sa ron fasu la yéene féete kaw kon yàlla na fi yàgg lool te wér yàlla na yàlla sàmmal na ko taxawal na ko ba li ma yéene liggéey sëriñ Tuubaa mu man ko tànd moom man mii de ndam lu ma am ci yoonu sëriñ Tuubaa wii gannaaw yàlla moo ma ko may laayeen laa dëkk ba ko sëñ Muntaxa joxee ful ko ñu mu ko jàng ci Gosaas bis bu ne mu jox ma ndigalal jël si ma nu ànd ak moom nu ko def ba njàng ma yeggee mu waxtaan sëñ Muntaxa xamal ko ne ko de Moodu bu na la nekkal ca commune Patar be loolu jëmmum ji moo ma ko may du sama jëf du sama daraja du sama xam-xam waaye baaxam gu ma mottalee ñëpp lay defal ñëpp te ñëpp la koy defal kon na ngeen xam ne fii nag kër dëkkub sëñ Basiru ndax ku xam sëñ Basiru xam sa Alsaan Dibo xam Ousmane Dibo xam ne fii moom këram la ñëw loola it moo tax mu jóg ñëw fii di leen nemmeeku ngir bëgg leen a jàppale ndax kuy jàppale jàmbur doo bàyyi sa mbokk kon noo nga ñaan ci yàlla ak yonte bi sëriñ Tuubaa sëriñ Basiru mi yàgg fi te wér lool mu yàgg lëggal si Muntaxa nu topp ci moom nun de suñu xol sedd na suñu xel dal na yàlla dolli koy xéewal te dolli na ko barke sëñ Basiru mënewu maa wax de waaye sant naa lool man de ba ma nee nan ànd dama ko ne ci bit laay toog bu dee guddi bu dee bëccëg foo ma soxlaatuma sax bopp te yàlla doo nga tax sëriñ Tuubaa jëmmum ji nag jaral na ma lu ne war nañ koo jaral noonu ñëpp jërë ngeen jëf jërëjëf jërëjëf Baye Modou ñu ngi ci am mbégte mu rëy rëy kàddu yi jot na mat na sëkk itam sëñ wax ji nag ñu ngi ko teg ci kilifa jotaay bi di Baye Matar Diba di ko ñaan mu yàgg fi ànd ak wér ba naanam yëpp yàlla mottali ko ci barke Sëriñ Tuubaa mbokki waa dëkk bi Sëriñ Basiru Mbàkke mi ngi leen nuyu di leen siyaara itam bu baax di leen ndokkeel ci bis bii di ñaan li tax ngeen koy def muy sàkku ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla defal ci barke Seexul Xadiim dina am na mbégte mu rëy rëy ndax tey jii ca Gosaas ca mairie ba ñu ngi ko far takkal mandarga muy décoré ko ci taxawaayam ak yitteem ji mu am ci dëkk ba ak li ko war yëpp waaye loolu li mu rëy rëy yëpp dafaa yebal ay ndaw bàyyi fii tëji ñëw teew fii kon xam nga ni am na fu mu teg liggéey bi lool lool kon nee na mi ngi leen sant ci taxawaay bi di leen ci gërëm bu baax a baax a baax di leen taal loxo itam ci li nga xam ne mooy jëriñ ab taalibe bi te mooy liggéey Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk mi ngi ciy dox guddi di ci dox bëccëg am ci taxawaay yu baree bare yoo xam ne itam umpul kenn bàyyi ma di wax na ko léegi li nga xam ne mooy fulko bi nga xam ni benn jotaayam wàññi rajo bi benn jotaayam koo fekkee yàlla jéggal la say bakkaar yu njëkk ak yu mujj képp ko fekkee benn bis mën nga def yàlla ko naqari loola fexe na ba am tawfeex mu def ko Gosaas ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne saa bu weeru koor ñëwee bis bi yàlla sàkk daañu teew ci daara ja jàng ko fa ñu mënta ñëw te jàpp projet Gosaas itam yaakaar naa ñu ngi koy dégg loolu nag doon tawfeex goo xam ne képp koo xam ne ñëwoo itam te jàpp projet bi déglu ko dégg mi dugg sa nopp day saafara sa bakkaar di fa tey aajo kon loolu ab taxawaayam la muy nit ko am yërmande nit ko ñeewante jamono ma waaye nit koo xam ne itam sóobu na ci Sëriñ Tuubaa te dellu ci ginnaaw di roy maam ja maam Cheikh Fall Lamp Baabul Muridiin ci xitma googu nag yaakaar naa ni
képp koo xamante ne bii yaa ngi tund Gossas fii dégg nga jëf ji ak li muy taxaw ci wàllu intervention muy nit ku am jafe-jafe ci wàllu yoon mu taxaw ci taxawaay boo xam ni defal la ci loo xam ne mooy la ko sa bopp te loolee sàkkuwu ci dara boo koy dërëm boo koy jox waaye ngërëm yàlla rek la ci sàkku loolu mu tuddee boppam ni liggéey Sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla man defar lu ñëpp bokk liggéey ko Sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla loolu ci lay xëy ci lay gont kon sëñ baa ngi tàll ñëpp loxo ci tey ji itte yooyee te xam ni bu sañoon la ko gën loon mooy nit ku nekk foo yeewoo jàmm fekk la fa loolu ci lay xëy ci lay gont yow taalibe yëpp ndax jullit bu nekk boo xëyee jàkkaloo ak sama kom jullit loo koy wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu la mooy lan moo yàlla na yàlla def jàmm ci yéen kum ngay wax yéen donte ne benn nit sax nga nuyu waaye kum ngay wax yàlla def jàmm ci yéen ak yërmande ak barkeem loolu nag jullit bu ko xam waroo yéene sama kom jullit lu ñaaw mbaa nga di ko wax mbaa nga di ko def ndax ki nga jàkkaarloo ni ko jàkk xool ni ko yàlla na yàlla def ci yéen jàmm ak yërmande ak barke loolu ku xam ne wax ji waroo ko xañ sa bokkum jullit kon sa mi ngi ñaax mbokk batan bi yëpp ñu bëggante bu baax a baax fonkante bu baax a baax kenn ku ne fexe ba sa morom gën a la sa bopp ñu dimbalante bu baax a baax dimbalante bi itam bu ñu xaar sax ba nit sonn waaye kenn ku ci nekk itam daye ba nga toll na nga ci tolloo na nga ko dimbalee ndax dimbale ki man junni def téeméer deful la ko war ki man million def ñaar fukki junni deful la ko war kenn ku ne day sant boromam ci jëfam kem kàtt na ko yàlla xéewalee mu dimbale noonu kon sëñ baa ngi ñaax mbokk yëpp foo ay mën di nekk fa sa doole toll la ngay dimbale sa bokkum taalibe bi dimbale sa bokkum jullit ndax loolu bokkoon na ci li nga xam ni moo taxoon sëñ bi jóg nee itam nañuy fàttaliku bu baax li ñu fi indi te bàyyi ñu fi te moo jaamu yàlla te xam ne ku jaamul yàlla bis nañu boo xam ne da nga xam la mën def jaamu yàlla moo ko gën ndax ku wéet ku wéetul wéet te ku wéet ku ne la nga des rek nga moom nga am Sëñ Tuubaa jaamu yàlla woote ci la nekkoon ndax ki bañ ba sànni ab diram ci géej ndax bañ a faat waxtu boromam kooku képp ko aj ci moom war a sàgg na waxtu suñu borom kon su mi ngi ñaax taalibe yëpp ñu fonk waxtu yu juróom xam lu say farata loolay sos ci daara Maam Jaara joo xam ni mag ñi nga xam ni war nañoo toll ci am njàng te mel ni ku ko weesu am na mag ñoo xam ne làq na juróom-ñaar fukki at ak lu ko ëpp nga xam ne nañ ba mun ñoo jàpp lu bari ci seen diine ump leen ci diir bu gàtt fexe na ba ñu mën jàng alxuraan jàng falaxi jàng naas jàng fatiha jàng ayatul kursi yu xam nañu jàppee xam nañu jullee ndax loolu mbir la moo xam ni kenn mënu ko yóbbul kenn ku ko xamuloon na ko dem xam lu ji te xam ne ñàkk koo xam wóorul ndax ku ko xamul bis la boo xam ni xam nga ni xamoon ko moo ko gën te yi ñu xam suñu appareil xam ko ci suñuy film xam ko ci yére yi ñu sol bu nga defee yitte ci suñu borom dañ ko xam kon li nga xam ne nit jaam bi mënu ko yóbbul moroomam na ko xam lu te mooy waxtu waa amee janaba xam ni ngay laabe laab yooyu itam xam atteye waxtu woo xamante ne bi itam yaa ngi julli nga xam ne jàpp itam nga xam atteye boo julli itam nga xam julli ga xam atteye ndax doo dem marché rek ndugg yi nga war a ndugg yëpp ba mu àgg ñëw taal cin la def ci ndox rek jël lu jëw yëpp sotti ca waaye lu ne daa am waxtoom te lu ñu da nga xaar ba waxtoom jot nga def ko ca kon li nga xam ne léem sa biir nag noonu nga xam ne la yàlla sant yàlla moom lépp waaye jox ñu lu bari ba noppi laaj ñu lu néew kon loolu ñu suñu borom jox nañ ko laaj te ñu taxoo itam ak tudd yàlla fu ñu toll nit di jégalu yàlla fu ñu toll te xam ne bakkaar yi bari na lool bari na ay wu bari woo xam ni bari bakkaar rek moo ko indi te bu ñu dawul jëm ci yàlla dañuy fàttali boppam te su boobaa mën naa doon loo xam ne dana yéeme ndax ku ne gis na li fiy jaaroon muy corona bi na mu tëjee woon àdduna lëmbee jamono ba nga xam ne kenn mësul woon a mës a gëm ni bis ñëw boo xam ne kenn du dox ci biti kenn du dox itam te ngaamoo sa gémmiñ yàlla mën loolu kat mën na lépp te yeneen mën naa ñëw te loolu lañ ko taxale ak moom mooy daw rek sóobu jëm ci yàlla loolu daal moom la sëriñ bi digle ci la nekkoon lépp loo xam ni sëriñ Tuubaa nekku ca woon ay doom nekkuñ ca woon képp ku ca nekk lu mu neex na ci sa xol tam
yaa ngi ci waru mooy nag jàpp lu dëgg jàpp loo xam ne du dëgg ba noppi nga jàpp li nga jàpp dëgg la. nañ teg suñu bët ci njàngalam Sëriñ Tuubaa teg suñu bët ci tey Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa te liggéey ko tàmbale ci moom jëm ci moom. fi may bàyyee ci kàddu yi mooy Sëriñ Tuubaa nee woon na su ma fi jógee ba mu am téeméeri at mu ni imaan ak lislaam ak ihsaan dana fi bàyyeekoo. imaan mooy gëm yàlla, lislaam mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi la jaar la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ihsaan mooy rafetal. Sëñ Tuubaa ni su boobaa imaan tubaab bi ko fi jëlee, tubaab bi dina fi ñëw jëlee fi imaan ba imaan jeex tàkk ci réew mi, loolu ko xool gis ko. mu ne lislaam jigéen ñi ko fi jëlee, jigéen ñi ci col gàtt, jigéen ñi ci póot si xef, jigéen ñi ci yokk karaw, jigéen ñi ci ndawtal yi, jigéen ñi ci mbootaay yi, jigéen ñi ci yu bëree bëri yoo xam ni ñoom ñu ko def xam nañu neexul yàlla te ñoo ngi soobu te suñu baa waxoon na ko mu njëkk ñëw. ihsaan gi muy rafetal la ko fa jëlee mooy alali àdduna. alal tax na nit di jaay ngorom, nit jaay diineem, nit jaay jomam, nit jaay fullaam, nit jaay faydaam ndax alali àdduna. te alali àdduna du dara ndax fi nga koy bàyyi la am solo mooy jëf ci baax. kon sëriñ bi nee na Sëñ Tuubaa ne su boobaa nag dootu leen gis mukk doom ju gën baayam mukk ci àdduna. mu su waaye itam dootu leen gis rakk ju gën magam. mu su waaye itam doo gis ku sant mukk la weesu day jàmbar rek. mu ne boobaa itam ndima muy tissu yi dina bari lool waaye rafet dina gàññ. mu ne waaye su boobaa nag yéen ñi aju ci man digal naa leen ngeen jële ci man di ko defaat ci man ndax fàggul naa leen fi ngeen ko jëlee du jeex waaye fàggul naa leen fi ngeen ko def du fees. kon nag ngir ñu am ndimbalu àdduna am ndimbalu àllaaxira nañ jëlee ci Sëñ Tuubaa dina wax ko Sëñ Tuubaa mooy tax ñu jëriñ tey jëriñu ëllëg. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. fi bahri ma yomba